Assalamualaikum mbokk yi nuyu nañ leen ziar nañu leen ñu ngi leen di ziaré di leen ñaanal jamm té sakku ci yeen nit ngeen ñaanal ñuko ñu ngi nuyu wa réew mi yépp di nuyu wa bitim réew wax deug yalla gis nañ ni ñi suivre vidéo yi sunu mbokk yi dëkk Espagne sunu mbokk yi dëkk Italie be ci sunu mbokk réew mi ñi dëkk Kajoor ñi dëkk Bawol sunu mbokk siin rawati na ñom ndax danaka ñom mom yëf yi waye nak histoire réew mi dafa amul frontière ndax ñun ñoo bokk ay valeur ñoo bokk sunu ceddo ñoo bokk sunu ngarmi motax buñ dé waxtaan rek ñepp dañ ci gis seen bop wa tay nak dama ñew ngir motali sama couleur ak yeen ci waxtaane jambar ju mag ñu wax San Mon Faye ndax dafa melni nit ñi ñom seen bop ñom ñoo bëgg ñu wëyalé waxtaan woowu waye bu ngeen ko sétlo ci vidéo bi nga xamné mom la mujjé def ci San Mon Faye muy San Mon Faye 2 dama ca jël waxtu bu bare waaw jël na ca temps bu bari di wax ñan ñoo jur San Mon Faye té manon na ñaka tollu nona manon na wax né rek ki moy yaayam ki moy bayam yem ja waye boko défé nona du lèr ndax na ma yalla bal waye amna dal ko xamné mo yor gitaram imagine histoire San Mon Faye bolé ko gitaram dal wax ca dal yo xamné doyna war té ñu bari ñuy nettali ci San Mon Faye ci guitariste bobu lañ jëlé li ñuy wax té nak histoire ak conte ak légende bokul histoire du ay lébon ak lupon histoire ay nit ko def lu am la ay féla yu am ay événement la yu am ay nit ko def andu ko ay nit lolu du lu ñuy imaginer diko fabriquer dédét lolu lu am la motax histoire da fay am ay argument ci kaw lolu comme waxna len San Mon Faye ñan ñoko jur té ngeen bëgg histoire bi wéy dana ko wéyalé ci wax len San Mon Faye gannaaw bu ma len waxé ñan ñoko jur ñan la bokal bokku nak ñi nga bokal ndey ak baye ci gëna seuss San Mon Faye ak Balé ak sanu mu jigen ñom ñoo bokku ndey ak baye ci ñima xam ci lima xam waaw ñetti ñi ñoo bokku ndey ak baye sanu mu jigen ak Balé ak San Mon Faye sanu mu jigen nak suñ ko waxé ça veut dire que amna benen sanu di sanu mu goor waye tudul sanu mu goor Biram Kodu la tuddu San Mon Faye tudul sanu Biram Biram la tuddu Biram Kodu ñu dakantale ko yaayam Code Fall Diouf Linguère Code Fall Diouf mo tax ñu nan ko Biram Kodu mais nak xeyna affaireu gelwar ak affaireu ngarmi mo tax ñu nan ko sanu ku jigen koku nga xamne nak moy jigenam di Linguère sanu mom lañu may la Grand Code Dabbu Felaan mu jur ci Boursine Mbacké mak ak Boursine Mbacké Ndep ak Kumba Njimi ak Kumba Balé lolou de do ay imagination mom lu am la du it ay fabrication ndax San Mon Faye amna dom amna ñi wax nan San Mon Faye kenn dong la am di domam ku jigen ñu koy wax Penda Coro ñi wax lolou kay xamuñu kan moy Penda Coro San Mon Faye amna ñetti dom yu goor yi mu jëk am ay bayam la leen tuddé ñaar yi amna ñi wax né ñaari dom yu ñëk yi bayam Abdoulaye Khan Coro Mbari la leen tuddé kenen ki mu tuddé ko papam bu ndaw Abdoulaye Jumboor motax mu am ñetti dom yu tudd Abdoulaye ñu leen di dakantale kenn ku nekk dëkk bi mi néwon Abdoulaye Sagne Folo mo nekkon Sagne Folo moy ndiaté ci commune Niakhar Abdoulaye San gi Sarar ci wetu Jaxaw Abdoulaye Mbotil ci commune Jaxaw ñetti ñi ay doomi San Mon Faye lañ San Mon Faye mo leen jur ñu tudd Abdoulaye ñom ñetti ñepp keneen ki ci top di Samba Lawbe Faye mu tuddé ko Bisikam Samba Lawbe Touré bi andon ak mom xare Mbaqaan te daanu ca xare ba mu am dom tuddé ko ko ngir feddili coloré ga ndax xam nga né and ak sa bisik ñu dem xare ji ñu ray ko nga tuddé ko dom kon samba nga coloré te lolu ci sunuy valeur la bok amna keneen ku ñuy wax
Penda Coro nag du jigéen, góor la. loolu nag xam naa ne moom pour mu denc bopp nit ñi dina xaw a doy waar. Penda Coro góor la du jigéen. Penda Coro mi ñu ngi ko tuddee ku ñuy wax Baye Bayar Penda Coro Fall. Baye Bayar xam nga ne Bawol lay ne. bi San Moon Fay gàddaayee fii la dem Bawol. ba mu demee Bawol fekk fa Baye Bayar Penda Coro Fall mu dalal ko, may ko suuf su mu dëkk fa tuddee ko Ondan Cungum. information lay xaar ci séeréer. mu tuddee ko foofa. bi mu ñëwee fii am doom ngir feddali coloré ga mu amoon, mu jël doom ja tuddee ko Baye Bayar Penda Coro Fall. Baye Bayar Penda Coro Fall moom lañ tuddee Penda Coro Fay mii doomu San Moon Fay, góor la du jigéen. mën naa la ci andi sax yeneen fetli ci Demba War Sall am na xalem bu mu tuddee woon Penda Coro Sall. doomu Demba War Sall mu tuddee ko Baye Bayar Penda Coro Fall, góor la du jigéen. waaye nag même fii ci suñu siin gi sax ñu bëri dañoo jàpp ne Penda Coro jigéen la. ñu bëri tamit déglu guitariste boobu ne Penda Coro kenn la ku jigéen, te Penda Coro góor la. léegi nag ndax am na yeneen doom? waaw, am na ko ñuy wax Njuugo Sem di jigéen la, bokk ci doomam yi. ñii daal xam naa ne ay doom yu San Moon Fay lañ, te ñii kenn ku nekk am na doom. waaw, kenn ku ci nekk am na doom, am na famille yu San Moon Fay boo leen bëggee xam boo ñëwee Njaate gii rek, commune Ñaaxar fu ñuy wax Sañ Folo, boo demee ay sëtam a nga fa. am na ci koo xamante ne sëtu San Moon Fay direct la, c'est un enseignant, sama collègue la, ñu koy wax Siré Fay. xam nga loolu preuve la. waaye loolu nag dama ko doon wax ngir won leen ne San Moon Fay am na ñu mu bokkal. du koo xam ne dañ koy imaginer wala ku génnee ci biir suuf si, wala koo xam ne kenn xamu ko. déedéet, ku nit ñi xam la. mën na wax ci moom lu bari ci juddoom, ci ay mbokkam. waaye ma yemale ko foofu balaa muy gën a gudd. ma ñëw ci beneen partie boo xam ne xëy na dina intéressé nit ñi, mooy San Moon Fay avant muy doon buur. laata mooy doon buur moom fan la jaar. dëgg la, bi nga xamee ne fal nañu Coumba Ndoffène Famaak 1853 dañoo wëlbatiku fal ko Bumi. moom moo nekkoon le Bumi du roi Coumba Ndoffène Famaak. Coumba Ndoffène Famaak nag du nijaayam, magam la. xam nga siin ñu bëri am na sax ñu ko xam, mais am na ñu xamut. am na ñu yaakaar ne siin bu sa nijaay dee nga doon ko. déedéet, fii jarbaat du doonu nijaay de. ci alal avant diini lislaam jarbaat moo doonu nijaay, waaye loolu alal ji la, alalu néegu ndey la. waaye nguur gi ci geño gelwaar, ci meenu gelwaar lañ koy doonantee, du ay affaire nijaay. sa nijaay nag yéen ñaar yéen a bokk meen, yéen a bokk néegu ndey, waaye tekkiwul ne bu fi jógee yaa koy remplace. gis nañ fa ay buur yu bari yoo xam ne ñoo toppaat nañ ne bokk ndey ak baay. waaw, lignée maternelle la, du ku sa nijaay dee nga doon nguur gi. déedéet, du noonu. Coumba Ndoffène Famaak mag la ci San Moon Fay. moom la ñuy defoon Bumi 1853. mu nekk Bumi 1853. waaye li marqué reñam ci li gën a gaaw rek mooy xare bi amoon Jilaas, amoon le 13 mai 1859, te Salmakoor yi demoon di xeex ak Pinet-Laprade, te siin yi amoon ci victoire bu rëy. San Moon Fay tamit defoon ci lu rëy a rëy. la mu ca def mooy lan, presque moom moo dirigé woon Salmakoor yi. loolu sax dégg nañ ko ci histoire ba tàyyi. moom moo jëloon prisonniers ya tubaab yooyu, après mu jëlee leen libéré. benn ci li mu def loolu marqué na son règne. La deuxième chose mooy la bataille de Lougadem le 19 mai 1859. xam nga loolu sorewul, le 13 mai ak le 19 mai ci diggante boobu. San Moon Fay esprit militaire am moo taxoon mu créé un détachement de Salmakoor fii marché Fatick bi nekk tey. benn Dakar bu nga dafi ne woon mu créé un détachement de Salmakoor bàyyi leen fii. léegi chaque jour Salmakoor yi bu ñuy xëyee dañuy def patrouille, dem côté Mbour, dem côté Joal, pour xool ndax tubaab yaa ngi ñëw wala ñëwuñu. moo tax alerte bi nga xam ne moo njëkk a xamal Coumba Ndoffène ne tubaab yaa ngi ñëw, San Moon Fay moo ko joxe ci détachement bi mu créé woon fii. loolu marqué na son règne. ba tamit aussi la bataille de Lougadem bokk na ci xeex bi.
ba bi ñuy signé les accords bi nga xam ne ñàkk nañ xeex bi di signé accords yi la tax Salmon Faye gàddaay nag foofee la jóge mooy accords yi ñu doon signé ak tubaab bi da ci am yoo xam ne moom d'accordu ci woon ñàkk cee d'accord nag te arrièru ci loolaa waral ay mbokkam woo ko conseillé ko ne ko daal wax dëgg yàlla ñun waa kër Biram Jaaxeer ci yow lañ yaakaar nguur te comme nag ci yow lañ yaakaar nguur duñ la seetaan nga ne ci dëkk bi di fi yeewoo te yàgg buur déggewu leen ci ay kaddu loolu wóorul ñun de dal suñu xel mooy nga génn réew mi seet foo mën a dem bu nguur gi jeexee nga ñëw jël sa nguur ndax xam nga buumi nag kenn mënta dugg digganteem ak nguur loolu moom mënta ne moom xanaa mu dee waaye bu deewul moom bu buur saayee rek day ñëw jël nguuram loolu la ko ay doomu baayam wax conseillé ko mu nangu conseil ba daal di jóge fii ci atum 1859 daal di gàddaay dem Bawol nekk fa ba 1871 août mooy bi ko mëndoo fen fa maag saayee mu daal di delsi fii ci Siin ñu fal ko buur waaye loolu xëy na bii ñëw danañ ko gën a yaatal ci moom bon bi mu déggee information bi nan la def ba ñëw fan la jaar nan la def ba ñëw ba ñu introniser ko te coow amoon na waaye coow li jurul benn problème loolu danañ ci ñëw soobee yàlla incha allah. léegi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di leen féliciter di leen ñaan nag tamit ngeen ñaan def ay ñaan ci réew mi ndax tollu na foo xamante ne nii kenn ku nekk war nga dugg sa néeg ñaan ndax làmmiñu barke moom yàlla ko xam te wax dëgg yàlla mag ñu baax ñi bàyyi nañ fi loo xamante ni yóbbu wuñ ko ñu ngi fi ba tey buñ ca delloo rek yàlla mën nañoo musal njaboot gi. waaw kay jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci seen teewlu ba beneen yoon incha allah ci yeneen i vidéo ci Salmon Faye.